sëñ bi kon ñu ñëw ci beneen question bi nga xam ne daanaka moo gën a doon sax nga ñu am jataay bi tey ki ni wax Akhenaton dafa génn fan yi yëpp di wax lu ñaaw ci sëñ Mountakha ak kilifa diini yi sax waaye ñu defoon ci benn vidéo waxoon nag ne kii ginnaaw day défendre waa Pastef nañu génn ñu wax ci moom la ci ñoom la bokk wala bokkul ci ñoom loolu yow nga wute woon ci xalaat ñu ne la kon comme Tanime TV démocratie la am ñëwal nga jox say xalaat. bisimilah man de sëñ Saliou moom defe naa déggante nañ naa yow bi man la waaw dégg nga wax déglu naa lépp ba mu jeex waaye man daal d'accord ma ci sa ay propos waaw te it bëgg naa su ma lay démentir ci sama chaîne laa lay démentir rek ma loolu amul benn problème parce que fii moom c'est la démocratie loolu amul benn problème parce que fii moom c'est la démocratie xam daan moo tax comme ça ñu koy def suñu daje bi waaye man wuute gi ma wuute ak yow mooy mbir yi dafa nekkul ci responsabilité bi Sonko nekkul ci responsabilité parti bi nekkul ci responsabilité bi kenn koo xam da nga yëngu ci Pastef parce que man fi ma ko bëgg a teg mooy ki mu doon tudd mooy Serigne Mountakha man damaa jàpp ne moom la sax doxoon ci sallallahu alayhi wa sallam wala ba ci moom dem na woon illaa tansuruhu faqad nasarahu llah dama na woon rek dafa ne wa man yahju rasulallahi minkum wa yamdahu wa yansuruhu sawaa'u fa inna abi wa walidati wa irdi li ardi muhammadin hankum yaqaaw yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam ki koy tàgg ak ki koy ŋàññ lépp ngeen ko tàggee yàlla tàgg na ko mooy wa innaka la ala xuluqin aziim law kunta fassan xadisan xalilan faddu min hawlik bu ngeen ko xasee itam yàlla da koy tàgg tàggu yàlla mooy li gën a sax mooy li gën a wér illaa tansuruhu faqad nasarahu yàlla ne bu ngeen ko dimbalut yàlla dimbal na ko is axrajahu llaziina kafaruu saaniya isnayni fil ghaar iz yaquulu li saahibihi laa tahzan inna llaaha ma'anaa waaw ba mu ànd ak Abu Bakrin ñu dañu yokku ca njël dem xaaru yéen doone new tey sant yàlla yéefaree jóg di xeñab tànkam tanaa ku ko gis am ndéeki laa mbaa nga am laa mbaa nga yàlla kon na ko sëñ Moussa ko waxee loolu dama koy balaa ci sëñ Mountakha man gëm naa ne koo xam ne nit ñi di ko tàgg ak ñi ko ŋaa ñi kilaahumaa sawaa yëpp ñooy amu ci boo xam ne lu koy doy lu koy manqué la ndax jëfam wuute naag loolu jëfam soree na ak loolu ndax nit ba bëgg ci aw xeet gono yow fa màggatee fa te sax ngone liñ naan sabiyan wala kaana nabiyyan kenn mu la saa jeex fekk la ca waaw nga bokk ci piliers yi nga xam ne ñoo ngànk mouridisme kooku koo xam ne la dem ba tey la bu ko nit xamaloon lu ñaaw sax jaar du ci moom di ko wax te ñun kenn ci ku ko xamal lu ñaaw ci àdduna amul jokk nag bokkam dimbale na aw nitam jariñ na xeetam nga jëkk muy dëkk di mel ni mbiram jaam ñëpp wala mbirum taalib yëpp ba mu méngee mbirum taalib yi tey ji itam kenn jëppi ko kenn méri ko defe naa kenn wutu bu ceeg man te defar na sànce boo xam ne ci histoire mouridisme gaawaayu sànce bi ci situation bi bariwul lu ma am comprendre nga bariwul lu ma am loolu nag li sëñ la ngay gis na rek suñ tubaana son bi amul tànk kan amul tànk gan tànkam rek lam ku mel noonu ku koy xasoo ko sa bopp koy xas ku koy wax lu ñaaw itam waxoo ko lu ñaaw sa bopp koy wax lu ñaaw maanaam ni ñu ko mën a leer rek mooy jamono ji ki muy génn ci nit kooku moo ñaaw rek wala kooku moo yàqu rek di gën a yàqu boppam wax na ko ci benn interview mu sëñ Mountakha bi mu waxee ne nit ki yàqu te yàqu gënal ko xam nga parfois loolu day am ko wax ne yàqu ne ma yàqu ko gënal nit mën naa yàqu te yàqu gënal ko kooku mën naa am dimbal waaye ki yàqu te yàqu gënal ko wallaahi alhamdu wa shukru léegi nag man li ma wut ak yow ci xalaat boobu mooy da nga ne waa Pastef ñoo war a génn daal di démentir Akhenaton te Akhenaton pour man waa Pastef waruñ ko démentir parce que information boobu mu joxe Akhenaton yow yëgeewu ko ci Akhenaton yow sëñ Saliou man yëgeewu ma ko ci Akhenaton keneen nag keneen yëgeewu ci Akhenaton loo xam ne lu doon circulé ci réseaux sociaux ñun ñëpp ñu jotandoo ci léegi nag moom daa commentaire situation bi bi mu commentaire situation bi nag ak keneen ku ne nam ko commentaire léegi commentaire bi mu ko commentaire mu baaxut commentaire bi mu ko commentaire baaxul nag ñoom pour man waa Pastef ñoom amuñ ci benn responsabilité daa amuñ responsabilité moom Akhenaton daf ni moom bokkul ci Pastef dalay Pastef intéressé ko man suñ mu res aussi la même chose bokkul Pastef loolu nañ la leer ñëpp mais ñoom ngay défendre sëñ bi day défendre ma le man dëgg laay défendre dëgg gi may défendre ak principe loo xam ne la dañ cee doon man ak ñoom dégg nga waaye man awuma jotul di défendre ay Pastef pourquoi loolu parce que li tax mooy man su may défendre damay défendre yàlla ak yeneen mais ku défendre loolu di dem ci seen i ndaje di dem ci seen i ko ba loolu tegtaloo da ngay bokk ci ñoom ndax mais looy wut ci seen i ndaje koy défendre kay kon man nga toog ba bañ ko défendre ci ay week-end mais di dem ci kiyam mais da lay wane ne la parce que man tey jii man chrétien yi bu ñuy def seen foofu ngeen jooju waaw ngi dégg invité ma damay dem waaw bu añ jotee ma añ bu jotee ma ndékk jotee ma ndékk parce que yàlla moo ne la ñuy rend ñoom dagal na ci yéen waaw nit ki maanaam bu fekkee ne la muy def seex ngeen kon wala la muy def yow am nga ci ak bëgg man nga cay dem su boobaa seen bëgg-bëgg mën naa tombe kon waa APR ñoom amu ci ñoom bëgg benn bëgg parce que ñoom liñ nekk man gëm naa lu dëgg looloo tax lépp gëmuma ci dara looloo tax xanaa cay gëmul dara léegi nag léeg-léeg man wedd gu ma weddi APR saxalut ne APR nañ nekkul dëgg gëm gu ma gëm Sonko itam saxalut ne Sonko li nekk mooy dëgg xam nga nit ki sama xalaat moom sama xalaat rek la
non droit daal di wéyal samay xalaat. mais APR mosul leen a waxal benn kii boo xam bu baax la boo xamante ni mooy avantage la waaw nga wane ne A ba Z li nekk dara baaxu ci. waaw mooy li ma la wax rek xam nga des fois dama ko gëmut. APR dama gëm ne dañ nekk. te gëm ko ak ñàkk a baax kay loolu bokkunu sëñ bi. moom laa la wax léegi ne la man ne mbir mi mën naa koo gëm te du baax. mën naa koy dit mu baax. mooy ma naan APR ñàkk gëm si ma ñàkk gëm seen mbir. tegtaluwut ne man APR baaxut xam nga tegtaluwut loolu. parce que loolu sama xalaat la. waaye gëm gi ma gëm li Sonko nekk ak ñi mu àndal loolu tegtaluwut ne li mu nekk lu baax la xam nga tegtaluwut loolu. waaye li intéressant dëgg rek mooy man gëm naa ko fasal naa ko. wala nit ñi soxla ci man mooy lañ naan yow kon sëñ bi yàgg ak ne toon sa réew da ngaa bëgg a dund ci kaw Pastef rek xanaa kon loolu la. Pastef man xam nga Pastef doonu kii man dund ci seen kaw. daa Ousmane Sonko mayu ma xaalis. mayu ma xaalis ñi mu jeg itam mayu ma xaalis. comprendre nga. amul ci ñoom koo xam ne mas ngaa taxaw may ma 25 francs. amul koo xam ne ñoom mas ngaa taxaw may ma 25 francs. wala koo xam ne mas nga maa jox juróomi dërëm rek. mais man may naa la juróomi dërëm. foo ko na ko nit wax Pastef amul ci ñoom soo xam ne sax am maa yow benn diation bu dëgër. maintenant sëñ Cheikh Thioro laa ci xam. moo xam ni par danaa organiser mu ñëw. ak màggal dinaa ko organiser mu ñëw maintenant ñooñu laa ci xam. ak booy et cetera ñooñu laa ci xam ñooñu maa ngi organiser ñu ngi ñëw te li ma mujj organiser mooy màggal ak Mamor Diarra li ma ci jox ñeenti junni la. ñeenti junni la ma ci jox. kon dèjà boobu dund moom kon néewul. waaw waaye dama koo gëm. parce que dund ba dund jaaxam dund état ci dàq. te APR mooy état xam nga su ma bëggoon a dund moom foofa laay dem pour dund foofa neex a dunde ndax moo ëpp sécurité moo ëpp xaalis waaw. mais moom nan lay mën a doon Akhenaton nan la man di def koo xamante ni xaw ma Ousseynou Seck sax lañ koy wax nan la mën a taxaw dikk ne nu mu tuddati bu ñuy amee kanit sax mu participer ci nekk bitim réew di wax toj leen ba ci tabaski gi dafa wax ne tabaski du am dañuy tëj daral yi dañuy def nangam ak kii. man jàppewu ma ko patriote ndax parce que man ñi ma jàppee patriote fii. alhamdulilah man loolu laa bëgg a dégg man. déedéet mais ba léegi damay wax ne ci Pastef ba léegi seen alaaxa ak ñoom leeru. xam nga loolu laa d'accord. waaw boo ko jàppul patriote d'accord na. kon mais mën naa boo ko jàppul patriote. waaw kon ñoom demaan ci ruuru leen parce que bokku ci ñoom parce que yow accepté nga ne moom du patriote. waaw c'est parce que accepté nga ne yow jàppewoo ko patriote. waaw moom li mu wax. déet bu dëggu laa ko jàppewul bu dëggu. patriote bu dëggu patriote moom. waaw mën naa nag patriote am lu mu bëgg ci boppam bëggal ko kii mais nag bu dëggu laa gi comme ni ma mën a fi ma mën a classé Guy Marius Sagna man faa classé Abdou Karim Xurum Xaa man faa classé Cheikh Omar Diagne moom du ma ko ndax mënoo nekk fële ci àll ba nga nekk naa toj leen dañuy yor ay fital dañuy yor lépp di ci encouragé nit ñi te yow ñëwoo. benn affaire il faut nga comprendre ko mooy même Guy Marius Sagna du patriote. waaw bokku ci parti bi. waaw mais patriote réew bi ku bëgg réew mi la rek. bu ñu wax patriote nag. luñ ci loolu. luñ ci jublu bu ñu wax patriote. en tant que tel Ousmane Sonko bu ne patriote bu ñuy wax patriote. kon Macky Sall patriote la. waaw ñun nag fii Sénégal xam nga dafa am loo xam ne ismu al ismu yaxmilu maanaam c'est-à-dire mooy alliance pour la république fi la ko Macky Sall fekk xam nga waaye bi mu ko jëlee fi la ko fekk avant mu gën a adduna fi la ko fekk waaye tamit su ma bëggoon a créer parti bu ñuy wax alliance pour la république fu mu demee terrain intérieur duñ ko nangu parce que moom tudd na ko pare jeex na mais aussi la patriote aussi noonu la demee kenn ku nekk tur bi nga yenu moom ko tur bi nga yenu moom ko man yëpp dafa sama dina fa la yokkoon islam baat bi dégg nga fi la ko islam baat bi fi la ko l'islam fekk la ko yonent di fekk mais bu ñu dikkee jël ko tuddee ko tey jii ñëpp dañoo nangoon l'islam la muy teg te mooy julli ak war a jox asak na tumuru koor léegi nag Akhenaton moom li mu wax li ma la ko waxee léegi wax la boo xam ne moom Akhenaton bi mu ko wax concerné wul parti bi concerné wul Sonko te moom waxal na boppam sax ne moom bokkul ci parti bi moom wax na ko officiel mais fan la bu ñuy participation wala ñuy def dara ci parti bi wala ñuy mobiliser parti bi wala nangam mu bokk ci ñi koy mobiliser waaw sëñ Saliou ko kay wax de yàlla man waxaa na ci benn misaal Massalikul Jinaan bi ñu ko tabax wala yeneen i jàkk comprendre dañ doon teg seen i kees waaw ku am joxe te loolu man gëm naa ne ay chrétiens joxe nañ ci mais chrétiens yi ci joxe est-ce que ay jullit lañ joxe nañ ci seen wàll te duñu ay jullit c'est-à-dire mooy mbir mu jógee kenn képp ku ci am gis-gis jàpp na lii lu baax la man nga def sa dara même keroog bi ñu koy ubbi seen kilifa googu mag googi ñoo nekk sëñ Mountakha saa foon teg moom wax na ko nag ñu ñaanal ñu mën lu mel nii wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a jëy chrétien na ngeen def ni ñuy def parce que ñu mën a taxawal suñu lii ndax am nañ benn barabu jaamukaay yàlla bu ñuy tabax ay googul xam nga ne la c'est-à-dire mbir tekkaliwul na yow daa jóg nga cay def sa dara rek ta nga bokk déedéet conviction la boo xam ne yow da nga ko gëm nga ko mais jullit sañul def ci barab yooyu ñuy tabax ko bokkulu diine ngay participer ci barabam bi ay barabi diine waaye jullit sañ naa jox ko bokkulu diine lu mu nekk waaw mais ci wàllu diine ci wàllu jaamu yàlla koo xamante yow nee nga bokkoo ci par sangam te bu ñuy participation nga woote ci participation ba yow wala ñeneen ba noppi nag di saaga te yow demande turunu la xam nga tey comme ku par exemple ku mel ni benn waay ku mel ni ki ñuy wax Bébé Racé su lu raw li sëñ li muy wax lay wax sëñ bi mais classé wu ma ko fenn ndax gisuma ko fenn fu mu classé wu waaye loola naqari wu may tamit tey man dëgg concentré wu naa pour mën koo déglu ak fu man du doon mais lu dul dëgg laa mënta concentré wu mënut ne waaye sëñ Saliou waaw li ma la bëgg wax mooy ab julit sañu ta
maanaam jàppale luy dooleel diine chrétien. waaw waaye sañ naa jàppale ab chrétien ngir mu faju. waaw loolu sañ na ko jàppale ngir mu naan. mais ci wàllu diineem lan wax loolu. d'accord voilà très bien ça. waaw sañ na am ngir mu naan sañ na ko jàppale ngir mu sol sañ na ko et cetera. c'est-à-dire lii nag kon jàppale gi muy jàppale kenn sañu ko réciter ne ko yow comme na ngay def lii ñaari kii ngay def. déedéet xam nga li problème. moom moo am ay conviction di jël alalam di ci def. waaw alal jooju mu ciy def. est-ce que dafa niroo dem dafa suñu ndax man accepté xam nga lan laa gëm sëñ Saliou. ma gis nga Akhenaton. il faut man a yow ñu bokk gëm mi. maanaam jëmmi l'islam mi sax da koo gëmut su ma ko waxee nag mu doon wax. déet bokk na tarixa sax. maa ngi ñëw tarixa la bokk de te tarixa bay tamit dafa ciblé benn côté mais beneen côté ba du fa laal. maa ngi ñëw de gis nga sëñ Saliou. Akhenaton boo ñi ko daawul topp waaye man mi ko daan topp yàgg ba tey. man daaw ma ko topp. kay daaw ko topp. Akhenaton turam bi sax boo ko jëlee dafa dañoo gëm al égyptie yu na yi nga xam ni maanaam ñoom dañoo gëm ne diine jenn la. muy diine jëfara mooy daan dund. am na su ko xam ne ci ñoom danaan saaga loolu la ñu gëm ñoom dañuy gëm ne suñu lislaam bi benn waaye la boo xam ne mooy Moustapha alayhi salaam dafa xëy jëmb ci xeetu arab boo xam ne jànguñu xamuñ amuñu xel mu jàtt seen kaw daal di lay imposé ay xalaatam inna haza illa asatirul awwalin dañ lay jàpp ne du dara ay léeb yu jëkk yi ko jëkkoon day xëy bu ko ratan fa day fajaru teel dem dajeeg benn waaye mu jàngal ko mu dégg imposé leen leen bu wala yàlla ma yooyu comprendre nga maanaam ay ñu kompa loolu ñu koy wax ay mbir muy dikk di ko nettaliwaat yooyu mooy ñoom yi moom jëmmi ñu Akhenaton ñoom loolu lañu ko gëmee bien sûr alxuraan jàng na ko ni ko ci man bariwul soo déggee mu di ko wax da ngay xam ni moom jàng ko ci benn traduction jàng ko ci traduction française jàng ko ci traduction mais géeju wu ci de sëñ anglais géeju wu ci de mais jàmbaar la ci nag xam nga lu tax ma ci jàmbaar la ci de ndax Akhenaton moom alxuraan jàng na ko jàmbaar la ci yow gaatal ay gëstu ci moom dégg nga mais ginnaaw bi mu ko jàngee maanaam su koy man kay bala maa koo def ci moom def ko ci ñu baax ñu wax dëgg yàlla de tardel sama temps ci moom par exemple mooy xam nga li tax ma ne da ngaa war a yokk ay gëstu ci moom sëñ Saliou mooy yow xam nga porteur de voix nga loolu am na la nga ci wax sa xalaat nit ki ngay wax ci moom nag li ngay wax ci moom avant tout nga xam maanaam li ñuy wax palmarès ak parcours am pour booy wax nga man cee wax loo xam ne tey ma sàmba du ko li ma dem du ko li man foofu laay waxee xam nga waaye man li ma la bëgg a leen mooy Akhenaton waxam ju ñaaw jooju mu wax sëñ Mountakha man dama koo ñaawlu 1000 fois 3000 fois te li tax ma ñaawlu ko dëgg-dëgg mooy dama la wax ne la moom mbir yi waxee wu ko ak pas-pas wala ngëm-ngëm ak coxor la ko waxee parce que bu toogee di jël information man yëg naa ko nga yëg ko ma yëg ko mu ne li ñuy wax politico-religieuse xaw may wax mafia politico-religieuse loolu du dëgg parce que sëñ Mountakha situation yi man damaa bokk ci ñi gëm ne yëgu ko man damaa bokk ci ñi ko gëm man malgré man naa ko wax ñu bari mere ma mais loolu da ngay défendre sa kilifa la dara déedéet man damaa bokk ci ñi gëm ne yëgu ko damaa bokk ci loolu yi waaw damaa gëm ne Macky Sall li ko taxoon a jóg la naan la lu bokkut ak lii nit ñi jàpp ku jàpp ne sëñ Mountakha da koo man sëñ Mountakha woowu ko loolu damay assumer samay responsabilité woowu ko baalu ko man loolu dafa maa wóor tey am naa nan posé wu ci Akhenaton ba noppi soo ñëwaat mooy loolu rek xam yow léegi Akhenaton yow par exemple yow fi ñu toll nee nga bokkoo Pastef mais waa Pastef ñu ngi lay félicité kon li ngay def rafetlu nan ko bu ñu gisee kuy def leneen lu ñaaw loo xamante ni kiiwnu ko kon nan wane ne yow xam nga ñu ngi lay félicité ci li ngay def kan moo ma ci félicité félicité wu néew sëñ Cheikh Thioro ñëw na sa màggal man dama am màggal wax ko mu am màggal wax moom mu ñëw fa invité wul la ci seen kii bi ñu doon def déedéet mais dem nga ca kii moo dem bi ñu doon def mais ba demoon nga ca koy dem ndajam kay lan fay def ñor na la dégg li ma la wax def na la man ñoom li ñuy def waaw ak man li ma gëm dafa niroo comprendre nga c'est-à-dire mooy niroo gi mu taxul ma bokk ci mbir mi ndax gis nga man sëñ Saliou ñaata gàmm moo am fii man chaque jour Tiwaawan laay gàmmoo ci xam nga la chaque jour Tiwaawan laay gàmmoo ji loolu ñu bëri nañ ko xam loolu war la très bien chaque bu ne Tiwaawan laay jël sama saak di fa gàmmoo ci comprendre ba samay bokk di ma wax ne ma yow tijaan buy làqatu nga bien sûr man du ma tijaan mais yow maa ngi ñëw pour nga xam ne du ma tijaan pour nga xam ne maanaam mbir man mépp mu mën a doon man nag leen damaa nattoo leen fii laa koy waxee ñëpp di ko dégg maanaam gis nga ngëm gi ma am ci sama kilifa ak sama sëriñ mooy Xaadimu Rasuulullaah noonu laa gëmee ne itam ki ngëm li mu gëm muy alxaaji ma sala ku mu gëm keneen ku mu ko ak nu mu ko gëmee rek li mu gëm da rëggalu ko man loolu laa gëm man jëm pas-pas mbir ma yàlla dama ca natt pas-pas doomu aadama moom dama koy fonk nu raw moom ni mu ko fonke moom comme ni ma fonkee ni sama pas-pas loolu moom sama problème la waaw man naa mu doon loo xam ne lu baax waaw man noonu laa gisee li ma gisee mooy man li ma gëm wallaay lancé problème bi nit moo doxee ba gis ko gëm aw doj sax fi ne man dama ko koy bàyyee dama koy fonkal ngëm gi mu ko ngëm ndax li ma koy fonk mooy li ko gëm li mu gëm aw doj la waaye li ma jaaxal na ki ko gëm nit la ni man problème boobu laa am man moo tax gis nga man dem gu may dem ci ay ndaje yu Pastef di bokk aw ma carte Pastef comprendre nga
officiellement kilifa ko wax Pastef génn na ñi nga sant sëñ Modou Astou ci kàddu yi ma jàllale amul dégg nga moo tax man tout le temps damay éviter di wax waa Pastef ne ren bokkuma ci yéen waxuma ci seen tur itam sama xalaat la mas naa sax dem benn émission kenn ci waa Pastef woo ma kilifa la ci ne ma wax fan yi wax ji dan liñ ciy ragal mooy jamono bu ñu sañoon ñëpp mooy jamono Ousmane Sonko noppi kenn waxul ñëpp na cell da ci waa parti bi ñëpp na cell ma ne ko lii nga may def c'est la dernière fois nga def na ko da la waxoon nga arrêté wax ji de daf ma ne woon fan yi nañ noppi parce que xam naa booba ñoom seen loi parti moo xalaat dañoo war a noppi ma ne ko c'est la dernière fois nga ma ne ma fekk dama am émission buñ ma kii ma publié ko ñoom mu jot ma ne ko c'est la dernière fois nga ma di wax parce que man dama sequt ak yéen ngeen man waxal may noppi may noppi mais da ngay tudd seen leader di ko défendre ci guddi ak bëccëg défendre gi may défendre seen leader léegi nag sëñ bi yow foofu nga wax sax ñoom itamit comme danoo gis koo xamante nii day wax ci ñoom heure noppi jot ñu ne ko noppil kon bu ñu gisee kuy wax lu ñaaw te bokk ci ñoom tamit bu heure jotee ñu ne ko ñoom it Ousmane Sonko toog na fii ñun ñëpp ngeen di ko seetaan mu ne man kuy wax lu ñaaw bokkoo ci man léegi nag Ousmane Sonko nag li nit ñi bëgg mooy waxtu wu nekk su nit waxee loolu noonu mu gën di ko tontu su yàgg loolu doon métier bi loolu du kii mais am na waaye li man rek mooy sëñ Saliou nit nag bu fekkee mais Bébé Resta bu doon saaga guddi ak bëccëg ak nangam kenn du ko ne noppil ndax parce que béb ki ñuy wax Bébé Resta ak keneen ku ne wax xaw ma Camara la xaw ma mais moom mii dafa yor beneen engagement boo xamante ne toujours waaw ñooñ dañuy saa comme nii muy def lay def rek wala ñu gën koo ñaawle loolu man déranger wu ma sëñ Saliou Ousmane Sonko taxaw na wax loo xam ne yow dégg nga ko ma loolu kay bu leer man kay ba léegi man kay tuumaalu ma ko ci man kay benn version rek laa am mooy man sëñ bi li wax noonu doy na ma waaw li mu wax noonu nii waaw man mi la gën a doy sax man mi la gën a doy mais nag dañuy toll ci situation foo xamante nii day toll ci situation koo xamante situation la nga taxaw koo xamante nii lim lay yàq la ëpp lim lay defaral kooku day taxaw nga leeral ne man ci man la bokk wala bokkut ci man déedéet loolu leeral na ko leeral gi mooy xam nga mais moom ci boppam mu joxoñ ko leeral na ko sëñ Saliou man léegi sëñ bi baal ma léegi laaj bi yow laa koy laaj Akhenaton mi Pastef la bokk wala bokku ci bokkul Pastef ndax nee na moom bokkul Pastef moo ko wax mu Akhenaton wax na ko moom nee na bokkul Pastef Ousmane Sonko nee na kuy saaga bokkul ci man loolu koy leer na léegi nag nit gi dafa mënul waxtu mu ne bu nit waxee dara mu génn kooku man ay waxam jooju mu num tuddati nga taxaw ne ma di baase wu di sukkandiku ci moom loolu doyuma yow koy sa kii bopp maanaam nga ne Ousseynou Seck moom Akhenaton nee na bokkul Pastef loolu doyuma man li ma doy mooy sëñ Modou Astou nee na ma kooku bokkul Pastef wala ci la bokk ñaari source laa lay jox waaw waaye benn source bi mooy ki jiite parti bi Sonko waaw moom nee na kuy saaga bokkul ci man waaw kon naa loolu waaw mais nag moom principal problème moom ci jëmma moom avoué na man bokkuma ba tey loolu gëm naa ne bokkul tey itam nag gis nga ma jox la fii benn information bari na ay saagakat wala ay wax lu dul ñaaw lu ci diaspora bi ñoom amoon nañ meilleure chance pour nekk député buñ ko nekkul rek Sonko la moo bañ ne leen ñii nii duñ bokk ci liste yi comme kan noonu laa ko mën a waxee dama koy bëbbal noonu rek bàyyi waaye Sonko moo ne ñii duñ ne ci liste yi parce que comme kan daa bëggoon a nekk député ak na déedéet man loolu du ma la wax du ma wax waaye dama ne am na ci ñoo xam ne naroon nañoo bokk ci liste yi lii moom ma la wax ci ajjuma la nekk ci sama bàmmeel laa toog ba ci Sonko jotee dafa bañ ne loolu duñ ko nangu kuy wax ci kilifa ni di wax lu dul noonu duñ ko nangu ndax ñun joolaa biñ nekk lël dañ nañu maanaam kuy saaga magu jàmbur c'est proverbe bi la ci ñoom de déggu ma joolaa mais ñoom bu ñu xamee danañ xam li may wax joolaa koy wax kuy saaga magu jàmbur nga di ko défendre pare sa mag lay saaga xam nga ma la c'est-à-dire loolu mooy moom Sonko loolu lu mu bañ la officiellement da ko mës a bañ ko bu fekkee ni nga wax ne bëggoon nañ koo def député waxuma Akhenaton de déet man maa ci dégg noonu maa déggee noonu sa dégg-dégg boobu sama dégg déet sëñ bi sa wax bu ma ci déggul dara ban njëriñ la may amal li ma ci dégg noonu waaw bokkut ak li ma ciy wax man li ma ci dégg noonu man li ma ciy wax rek mooy waaw jëmmi Sonko am na ay saagakat yu bëggoon noonu député mu gàntal ko man loolu laa wax kon baax na Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor